xam nga Fatou Bichri itam dama la ñaan rek la li ci ëpp sëñ bi def ko ci bëxul rajas bëxul rajas mooy yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man sumaatuhu Muhammadu loolu lañ woowee rajas waaw ahadu salli wa sallim samara ala nabi wa rasuli ahmada foofu la xasida gi tàmbalee muy mu fàttali Bichri xeet xasida yooyu yëpp kon sëñ bi day mel ne booy xool li ëpp ci lim bind li ci ëpp rajas la loolu diggante mag boromam la ci meneen mbir la taxoon mu doon def rajas waaye boo duggoon ci ñu décortiquer la luzumu maa laa yalzam da nga xam bu baax a baax boobaa sirru maanaam mbindum sëñ Tuubaa ci côté boobu su ko defee kon sëñ baa nga ko def ca Jolof ci yéen Jolof li gën a siiw ci gëstu yi mooy fa la sëñ bi taalif xasida gi ci yéen Jolof ci at yu njëkk yi fa la ko taalifee wax na it ci xasida gi ne bi wax na it ne moom sëriñ bi ne bi mu taalif xasida yi ba defee da ko taalif ba noppi suñu borom fay ko ca xasida ga la mu doon taalif waaye ne bu dee ba Fatou Bichri ne way ni bayit bu mu wax rek suñu borom da koy fay bu waxaatee ñu fay ko bu waxaatee ñu fay ko ba ni xasida gi àggee nga xam kon day mel ne dégg wax nañ ne mas naa wax ne wenn bayitu ma Fatou Bichri wenn bayitam nee na moo gën a kawe Jaalibatul Maraaxib loolu nag dañ ne sëñ bee ko wax waaye man wax dëgg yàlla wenn bayitu Jaalibatu moom noonu mënu ko gën a kawe kon soo xoolee ni ko sëriñ bi tënkee da ngay gis ne xasida gi mi ngi toll ci 274 bayit la moom la ko sëñ bi tënkee te pourtant ci diggante bu gàtt la ko sëñ bi kii te xoolal booy xool sëñ bi li tax mu Fatou Bichri am ak jagle mooy ci misaal sëñ bi dañ koo liggéeyloo dafa bokk ci ab liggéeyam mu beesal ak way booy xool ci man boo demee ci xaadimuhu waaye bi nas ñi war nasri nee na ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la mujjee nekke xaadimu rasulillahi waaye bi nas mi wa nasri nga xam ne kon day mel ne xasida Weesar moom xasida Weesar la xasida way nekk way waaye xasida mu Fatou Bichri nag daa boole ñaar yëpp daa boole way ak Weesar te loolu ñu bari seetlu ko ci sëñ bi day wax ay bayit ba yàgg mu taxaw def Weesar waxaat ay bayit waxaat taxawaat wax Weesar waxaat ay bayit taxawaat wax Weesar ba muy ñetti yoon ba ñeent mu doog ko continuer xasida gi kon day mel ne xasida gi kon tënk na ñaari mbir benn bi Weesar la tënk na it waa maanaam rajas su ko defee rajab fi mu waxee boo xool ci jërëjëf ñu ngi dalal sëriñ bi yow taxi kon li ma doon wax léegi ci bi muy wax ci njëlbeenu xasida gi ne allahumma bi yàq wa jilaahi taala al karim wa bi xurmati rajabin wa sahbaan nga xam ne day wax xasida gi sëñ bi tënk na ci rajab tënk na ci it sahbaan ndax boo xoolee yaa raufu yaa jamilu yaa baaxi loolu rajab la yaa raufu mooy raagi yaa jamilu mooy jim gi yaa baax yi mooy baag bi muy rajab boofu tënk na fi rajab indi na fi itam beneen boo xam ne rajab la indi na ko fi ñaari yoon ba ñett am na foo xam dafa ne yaa rahimu yaa jamiu yaa bariyu loolu it rajab la kon day mel ne rajab dikk na ci ñaari yoon saxbaan yi dikk na ci ndax boo xoolee yaa sakuru yaa xalimu yaa baaxi yaa karimu yaa naafiu loolu boo ko xoolee saxbaan la lay jox kon da nga gis ne kon rajab ak saxbaan ñëw na ci te kon méngoo naag liñ ne sëriñ bi mi ngi ko defee ci weeru diggante saxbaan ak rajab su ko defee itam bokk na ci ni ko sëriñ bi tënke mooy comme ni mu baaxoo def xasida rek inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi
yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima booy xool xasida gi da nga yaakaar ne noonu la ko sëriñ bi tàmbalee rek mu jeex xam nga ci misaal boo xoolee nga am na xasida yoo xam ne bu ko sëriñ bi tënkee wa innaka laala xuluqin asim da ngay gis ne araf yi lay jël xasida gi jeex nga xam ne dara du ci duggaat ci biir soo xoolee lu mel ne wakkaana xaqan da ngay gis ne dafa indi wakkaana xaqan da ko indi ay yoon ci biir dugalaat ci biir fastajaaba lahum rabbuhum te loolu boo ko seetantale da nga koy gis bu dee lu mel ne jaalibatul maraaxib tam wala yeneen xasida yi ci des da ngay gis ne bu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman joojee alifu ngay xëcc miim nga mooy jeexal xasida gi sëñ bi nag day mel ne xasida gi daa am daal lu mu ci lu ma sax ndax bu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ba ak ci benn ala nabi i day taxaw foofu am ñu ci dugal ci ba ci biir mu bàyyi foofu waaye du gi day tàmbaliwaat inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu ala nabi inna allaha wa malaikatahu yusalluuna da koy wax daal taxaw ndax boo xoolee fi xasida gi tàmbalee ahadu mooy inna allaha gi mooy bu njëkk gi waaye dafa dem ba xalal nabi rek foofu la yem mu taxaw daal def ahadu sallim wa tusallim sarmada ba ci aataaniyel ahsama wal kitaaba xalal nabi muy am sa gi xëcc xalal nabi yi am sa boobu mooy aataaniyel ahsama wal kitaaba mu taxaw foofu daal def wesar bi mu taxawee foofu def wesar dafa def juróom-ñeenti bëy doog a dikkaat taxawaat defaat wesar daal def 70 bëy wala lu ko jege taxaw defaat wesar bi mu defaatee wesar nag dafa soppi ni mu doon wayee xasida gi maanaam inna laaha da ko teg ne daa jël ismulaay asam dugal ko ci biir inna laaha maanaam yàllaahu yaa ahadu yàllaahu yaa ahadu la tàmbaliwaatee foofu yàllaahu yaa ahadu nan la ko toppee passé ci baatu guduud day indi yàllaahu yaa waduud passé ci baatu xalimu day andi yàllaahu yaa alim noonu la koy toppee ba ismulaay asam bi nga xam ne da koy dugalaat ci biir xasida gi nga xam ne dañuy feeñaat te loolu boo amatul seetlu dëgg doo ko xam ne ngay jàpp ne xasida gi sëñ bi da koo tënk inna allaha wa malaikatahu yusalluuna alayhi labbayka rabbi wa sa'dayka de fekk dem wut noonu su ko defee passé ci inna allaha wa malaikatahu inna allaha wa malaikatahu waxut yu salloon dafa def yaaga faayam taxaw foofu daal def wesar bi mu defee wesar ba nga xam ne ba wesar bi jeex mooy wesar yëpp nag ñaan la ci def day ñaan ci boromam yooyu bii wesar bi jeexee da daal indi xam nga sa bi mu nee sa moo ci topp sa googu nag moom la jël mooy yu salloona xam nga da koo tagg maanaam inna allaha wa malaikatahu soo ko si da nga jàpp ne xasida gi ni mu ko tënkee inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima déedéet da koo dëkkaat da am lu mu dugalaat ci biir bi mu ne inna allaha wa malaikatahu daa taxaw daal def wesar allahumma yaa nangam ba mu neex ko mu taxaw foofu daal di indi saat ga nag bu léegi mu tawala inna allaha déedéet saatu ko yusalluuna ga moom la jël daal def yallaahu yaa samudu salli sarmada ala nabi harabi ahmada daal di continuer léegi bi mu continuer ci la duggale nag ismulaay ansam bi bu agsee ci lu mel ne xala nabi yi ak wa malaikatuhu am sa boobu nga xam ne booy xool ismulaay ansam day mel ne tur yooyu amu fa wala boo xool ci tur suñu borom yi amu ca da ngay gis ne sëñ bi day soppi waxee ni foofu lu mel ne xarfu hamza day wax yàllaahu yaa man yasturul xuyuba loolu lay wax wala mu yàllaahu yaa man yasara asiri nga xam ne day jël am sa gi dugal ko ci biir wala mu jël xarfu saay bi wasalli bi taslimi yaa man zabba nga xam ne inna allazi yusalluuna ala nabi yaa allazina amanu allazina googi amu ca waaye day jël saa googi nag wattale ko wasalli bi taslimi yaa man sabba googi day bañ a jël saaw bi lazina gi moo tax mu dugg ci yaa man sabba googu loolu boo ko xoolee ci biir xasida gi da nga koy gis lu mel ne huruf hamza yi itam bi mu dikkaatee day dikkaat yaa waahiban aataytanil kitaaba
ndax am sa boobu ismu lay asam suñu borom yi da ca am sa boobu da ca amul mu ko defee mu wottee ko yaa waayi ban aatayta nii yow ajibee yi nga xam yaa ñu indi kitaabu lahi bi muy alquran ba ci am sa gu mujj gi sax xala nabi wa malaikatuhu xala nabi mooy yaa waayi ban aatayta nii kitaaba waaye inna laa wa malaikatuhu xala nabi i am sa boobu moom la indee yaa man bii amantu saa islam noonu la ko toppee ba xasida gi jeex mu nekk 270 bayit 270 bayit nag ni ñu koy waxee day mel ne dañu ne mooy saxdu la lay jox saxdu nag mooy texe moom la xasida gi te bu fekkente ne ma faatixal bisri la tuddar wala am ni wal jann kon day mel ne saxdu googu mën naa nekk képp ku koy jàng rek suñu borom mën na laa defal texe googu suñu borom itam amaat suñu tubaab it am na lu ñaan ci biir xasida gi ndax dafa wax ne alhamdulillahi lazi man na xale bi xidmati rasul bi wajaadili bi jaayi sallallahu taala alayhi wa sallam bi xëyri sol wa salaatu wa salaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yawmi diin rabbil alamin daal di fa amma ba'du bi mu nuyoo nag ba ñaan dana amma ba'du léegi rek mi ngi ñaan boromam foofu ne fallaaha asalu bi haqqi wajhihil karim ay yaj'ala haasal kitaaba haasal maktuba hamalan saalihan mutaxabbalan sawaabuhu laa yari xasida gi Mafaatihul Bichri lu mat di jàngale ko dafa ñaan suñu borom ne ko nag ma defal ci xasida gi jëf juñ nangu te jëf juñ nangu lu am solo la ci ab jullit man nit ki mën naa jëf ba noppi jëf ci bari lool suñu borom nangu ko mu ñaan ci mu nekk xasida gi nekk xasida boo xam nangu nañ ko kon képp ginnaaw xasida gi nangu nañ ko ku koy jàng te yàlla tax rek ñu nangu ko maanaam koy jàng xasida gi mu tax xam leer gi sotti ko ci xasida gi di ñëw ci sa dënn sawaabuhu laa yarim maanaam du nekk loo xam luy doog lay doon du nekk rëbbi na buy xel la waaye du tëj mukk loolu ci suñu Tuubaa ñaan ci biir xasida gi mu dikkaat nag doog wa ñu sammihu taala mooy li ma doon wax léegi xasida yëpp suñu Tuubaa leen tudde ni mu leen tudde waaye xasida Mafaatihul Bichri suñu borom moo ko tudde Mafaatihul Bichri wa an yusammihu taala Mafaatihul Bichri Mafaatihul Bichri Mafaatihul amni Mafaatihul janna mooy wa an yusammihu taala Mafaatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqiimi sunna ba noppi mu nekk loo xam ne dañ ko nangu ko rafet wa an yataxabbaloo bi xaboolin xasanin wa an yahabbat da nga may li kulli man ihtana bi sanata darini képp koo xam ne mi ngi sonn ci xasida gi ngir am ko wala mu ci sonn ngir di ko jaay te di ko sellal na nga ko may lépp loo xam ne bëgg na ko mooy tax ak adduna ak àllaaxira maa ki fay texe may ma maanaam suñu borom fegal ko mbooleem lu ñu war a fekk ci adduna ak lu ñu war a fekk ci àllaaxira tey mu jégal ko mbooleem ay bàkkaaram booy jàng xasida gi suñu borom da lay jéggal si waaye yaxfira li jaamihi maxfiratan tajxaluhu kaman lam yusni qattu mooy koo xam ne dañ booy jàng xasida gi nee mu ñaan ci boromam mu defal ko ci loo xam ne suñu borom da koy jéggal ay bakkaaram ba mel ne musta am bakkaar ci adduna la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom waxee ne ko maa taqaddama li zanbika wa maa ta'akhkhara foofu nag borom xam-xam yi dañ fi wax leneen loo xam lay leen innaa fatahna laka fatan mubiinan liyaghfira laka maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara mooy jéggal gi ñu jéggal suñu borom suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay bakkaaram yu njëkk ak yu mujj ñu jàpp ne suñu borom ñu jàpp ne Yonent bi dafa def bakkaar déedéet bakkaar Yonent bi doon tuub bokkut ak suñu bakkaar yi de ba suñu borom di ko jéggal bokkut ak suñu bakkaar yi ñu bari dañ ciy juum nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bakkaar yi ñu doon tuub Yonent yàlla Nuux mi nga xam ne jaamu na yàlla lu jege junni at te jaamu gépp suñu borom nangu na ko moom nee na bu ñu ko joxoon benn bakkaar ci Yonent yàlla Nuux kon bakkaar bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tuub kon bakkaar la mooy ni mu jàppee woon Yonent bi ni mu jàppee woon boromam ci 7 heures ci 7 heures ni ñu jàppee noonu la boromam mel bi 8 heures jotee suñu borom da ko gën a woon kiiraay da ko gën a ubbil kiiraay diggante ak moom mu gën a xam daayat suñu borom fi ñu ko war a joxe mu koy tuubal na ma ko jàppee woon te 7 heures mu yokk boromam naa ko ni ma ko jàppee woon ci 7 heures jàpp naa noonu rek nga toll jalla jalaaluhu wa hassa kamaluhu waaye bi 8 heures jotee war nga màcc sa bopp loo xam ne xamee naa ci ne yow fii nga toll nekkate ba 9 heures jotee suñu borom waar ko lu gën a yéeme la nga ko waroon te 8 heures muy tuub la woon ci 9 heures ak la woon ci 7 heures ba 24 heures yi mag loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tuub xasida gi nag suñu Tuubaa da wax ne boo ko dee jàng te di ko sellal suñu borom da lay jéggal sa bàkkaar yi ba mel ni mosoo ko def tey
wa an yaxfira li walidihi wa lil muminina wal muminati wal muslimina wal muslimati amin ya rabbal alamin doo ko indi saxbaan bi nag mooy rajab bi yaa raufu yaa jamilu yaa baaxi yaa rahmaanu doo ko indi yaa jawaadu yaa badiru yaa rahimu yaa jaamilu muy ñaar rajab yooyu nga xam ne moom la ci boole kon waaye daloon nañ ci bare bare nag loo xam ne moom nañ ko def par wenn bay bu nekk di wax fam nekkee ak na ko sëñ bi binde jëmmi dina la xam ne ko yi saloo na ci waaye waxtu yi moo ko dul maye dañuy tënk rek ngir wax ne xasida la boo xam ne daal Sëñ Tuubaa moo ko bind loolu doy na sëkk Sëñ Tuubaa moo bind nangam doy na sëkk ñu ne xasida gi Sëñ Tuubaa moo ko bind doy na sëkk dañoo mën a àllaw ci ko nag ñoom di tegoo tege yi bare bari waaye doy na sëkk ñu ne lii mbindum Sëñ Tuubaa la doy nag màgg doy nag jax wax doy na lu ne ñun ñoo soog rek di tegoo tege bay yi yeeg ak liñ ciy xaw waaye bi sëñ bi mu ko bind wu ko ci coobareem moom day bind ci li ci ndigalul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaare ci borom lil muntaxa tub maa yasurruhu bi laa nihaayatin wa xidmati taqabala wax naa la ko léegi 374 bi mu indi sahaadatan muy sahaadu te kenn ku nekk ci àdduna sahaadu moo la fi taxaw moo la fi bàyyi mooy taxe te kon li ñu war a waxtaanee dëgg mooy worma ji ñu war a jox xasida gi su ma nee xasida gi nag mooy mboolem xasida yi ak ma tënk ko tuuti rek